yow teglul teglul jakay mbod bu xumbe alaji kakatar mo julu sey gul dem ak barki dem ñu fi nekkon di jobal at ko nuñu fexé ba fayeku ndax bo ñu jéñu jéyeku al su senté may bu ñu xoté ku nan dañuy rap dima saf kuy daanu rap eppal ba melni xaru bal bal ku ba sen mo leni neppal amul lepp le bal la mu lak la kan ñi jawal at ko ak yu ko kasse lañuy daggal bëgg siw ni ma ci waru tax day jawal ñëkënte ak waxu napil underground style accord du xatu kenn xamul ñuy xim ñom ak seeni taxi pauvre a rim xamuñu ba xamuñu sin bëgg jël may bu def ko sen ciap yasin legi gisal bëlo gu jëk ne at ko underground di jaay le real way lu tu deug du yag nuuf ma hip hop kenn mënu ko téré ma ko bal ba tak na lamba ñaw na at ko war na nopp mi ci ku baana baana bu tu fek yetana nga fa nekkon nekkon dañuy gaday pour daw sa xaru ñax ku waw ka day ga tal jël at ko di ko mbub ba ci sek di ciop yaw ñom ñaw ka tal ñom ñaw ka tal yaw ni rek la ni rek la rabbi ni la bonne tebe ni rek la yaw ni rek la ni rek la rabbi ni la bonne tebe ni rek la sa su ne bas ne yu ne atko sa su ne bas ne yu ne atko ni rek la ni rek la rabbi ni la bonne tebe ni rek la yo ka don gi jok no pangi teklu lu ko de ko ci ya so xamul telu la ci bala ñak xam dulul dugul ci musiba ak bala ci anam ci mu meuna ne ci xocur lu war la nak lu ñuy wax lu am la face à face ko raccord ci bëpp xéttu waap telal faap accord jël de corps fete ba ndam ci bëpp bor li woor te woor moy te ba na sulé gal encore fatali xel ca bayi dor ñu taxawoon ba xoon naan dalé accord du ci mësa naan sen gi gis ëpp na sen gëm te doole accord ngi ba ni xamuñu fu mu jëm tégg na tayo sey ba ku dem buuk lañ ko mbakku may wané ne ayo jëlal wax ci bay ci xel ba sayo démé le bon lu bax ka djel ko djeliyo tapal suri digal ndigal xamna ni la meuna demé sama tali bi taxu parcel aseni mu ngi ni mu noñu jigini sa xel dafa gatt ni bigini fessel dak may xex ko tu bigini bu andak sobe bu sobe ki maye sa ñu xeye hip hop lañuy jobal bu la nexé jappé ñu ay jobal at koor mu ne lo xam ni ñu ko nobé ñepp dañu ne bi ñu ne non ñi may jobé mo ñi nga xamné jamana ju muy metti pass pass lañ doon jobé pass pass lañ doon jobé ni rek la ni rek la rabbi ni la meuna demé ni rek la yow soko wete togal seta holat mo la ngi taf sude ak ko la ñu sax jël nañ ko fas nas ko ne téré wuté mel ni ñaari féri lon ko te sude suñu jëf diko sédé suñu melokan mo wara don suñu makan rap ni ci tegal mo don suñu mbakku akal ba taxna yalla baxna lu ñu jappo ñepp faxna don suñu yoon xol gis ko bëgg ba sédé ko ay yoon yoon waral ma jël ci nandal kon nandal ne bo nalo jarul dag santé ndax yag yag dag santé te gis nga xam nga ak ko jël na luma mom ku nekk wara xam li waral mom mu seppi li bol lu bax mu jël taf suñu xol ba li ngi lay xol sa suñé bes bu né meng ak lu ñuy pendel fundel du lay ko ciaklal ni rek la ni rek la rabbi ni la meuna témé ni rek la yow ni rek la ni rek la rabbi ni la meuna témé ni rek la sa suñé bes bu né yu né atko sa suñé bes bu né yu né atko ni rek la ni rek la rabbi ni la meuna témé ni rek la yow yow jamono tu ñuy wax ak yow ñu ci compil ko ñu bëggé déggaat car ñu l'an 2000 tabal di jëwrin bourba ak alou di falou jël may gu tingop hip hop.